groupe Badiagal communication ñoo leen di may seen revue de presse ak Serigne Amsatou. ñu ubbi yéenekaay bi ak guddig njool Makka mi ñu doon màggal fépp ci Sénégal gouvernement bu Sénégal demoon ca dëkku El Hadji Malick ba seeti xalifa général bu Tidiane bi Serigne Babacar Sy Mansour mu ñaax leen sàkku jàmm ci réew mi bëgg andiwaat ndaw ñi ci ay valeur jaarale ko njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëral si du quotidien oustaz Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur yëkkati na ay kaddu ca cérémonie officielle ba bayaan fa lu am solo L'As quotidien ko génne fi xamal këri diine yi menace bi dal ci seen kaw ni du ko seetaan moom ministère de l'intérieur ka teg ay menace ci seen kaw ñoom ñëpp mooy ka ca champ de course ba journal bi di leen fa xëy ni dàng ci seen xët wu njëkk ba Serigne Moustapha Sy mi delloo Amadou Ba ay nagam ak i géléemam ba noppi wax na ko mbokkam ya di toppandoowee ca gàmmu gaw roy du njuróog piir wax waa coalition Yewwi Askan Wi ca source a waru leen woon a dem ca xalifa général ba ndax tànn na kii di Amadou Ba ba noppi bés bi le jour wane joxuñu kawet di Amadou Ba ak ka ko tànn di Macky dëggal waxtaanam ak Boun Abdallah Dionne quotidien génne coalition Dionne ak Ndiaye ne du neex mukk ci waa Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba gouvernement ñeent fukki gouvernement yi fi jot a jaar ca Senghor ba léegi Le Soleil xëy na xamle ko tàmbalee ca 17 septembre 1960 ba léegi candidat yaa ngi xëy di feeñal seenu bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024 Le Témoin wane na Birima Mangara mi leeral ak bëgg bokkam ci élection présidentielle 2024 yi bëgg bokk taxut a bokk mën a bokkay tax a bokk ba tax Vox Populi wane waa DGE ñuy saytu élection yi wala séddale fiche parrainage bi tey jii critique bi nekkaa baa ngi door a critique ndax am 0,6% wala 120 députés yu la parrainé loolu du yomb ci candidat yi bëgg a bokk candidat bi di Abdourahmane Diouf jaaxle ca aminu parrainage ya la yomb tamit mooy guney Sénégal yi bëgg génn Sénégal jaarale ko ci gaal 24 heures quotidien génne na téeméer ak fanweer ak ñett grand yi Maroc dimbali ca dax la yëral journal bii di Libération xam ne ñaari gaal yi ña nga teere ca Maroc beneen ba moom ma nga teere ca Gran Canaria ca Espagne ak ñetti gaal yi waroon a tëmb diggante Kafountine Malika ak ca Ndar police bu Mauritanie ba génne na juróomi nit yu faatu ca seen wax yi soldaari français yi amatuñu siège bu ñu toog ca Afrique Direct News ne bañ France daa soo xëyee mu gën a yokk ci dëkk yi di Guinée Mali Sénégal Niger Burkina Faso ñay seetal seen bopp mooy waa administration bu Rëbës ne bundu xataaluñu kenn ku caabi féete ginnaaw ca Grand Place ca sport ba La Tribune génne na Sénégal mi war a daja Arabie Saoudite Souleymane Baro mi entraîneur équipe nationale yu Suuriya ma ngay ñaan sénégalais ñu ñaanal leen ci seen championnat ba ca Malaisie ba nu mën a andi coupe bi fii ci Sénégal stade duel bu nara ala dawme diggante Koulibaly Habib Diallo tey jii te record moom kaaf tànn ñu Sénégal ca CAN 2024 ya sunu làmb génnee mbër ma toog fukki fan kenn gisu ko fenn feeñ na tey jii ca Pikine Ama mi waajal combat ak Modou Lo Lac de Siteu Ada Fass Zos bu nu fàtte juróom benn fukk école yi inondé ak école yi nga xamuñu wanag te ubbi teg l'école bi di fii ak fan Groupe Badiagal communication ñoo leen doon may seen revue de presse ak Serigne Amsatou.